Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous. ndax suñu jaxle woon ma ñu jommi ci mim réew buñ la laajee nga wàññu fu ñu jëm su ndox mi amutoon mbaa lëb naatul suñ la ñaane nga meñu ba mu doy fete ñu ci bii boor fete ñu ci beneen boor ñun suñu jooye yaa fi newatul maam wettal nga ñoo maga mata baay ci mim réew maam dem na mel ni joo